ñaareel bi ñu ngi koy jëmee ci xasida nag mag ñi dañ daan wax ne xasida xasdu la te xasdu borom xasida li muy tekk mooy ak jublu te ak jublu moom borom kon mënee su cee xam lu dul lu borom xamle te it daana sëriñ bi daana def sax daana nattu nit ñi sax léeg-léeg ci ba xam ndax xam nañ ci dara wala xamuñ ci dara ana nu ngeen di firee nangam ñu wax ko dégg naa wax na ne ana nu ngeen di firee lakaru juu'i maa jumuu'i bi xayri juu'i wala xataay ñu ko ñoon dañ ko doon firee mooy laka ñeel na la rujuu'i sama dellu si maa jumuu'i ànd ak sama mbooloo lakaru juu'i maa jumuu'i bi xayri juu'i ci lu dul ab xiif wala xataay du càggee ni ak mooy mun leen waaw laka ñeel na la rujuu'i sama jofal maha jumuhi ànd ak sama càmm bi xayri jooy ci lu dul làpp wala xataay du cagee ne am ruur wala xataay du cagee ne am ruur léegi moo tax xasida xasdu te xasdu borom waaye nag ngir ñu xam xasida itteel gum war a itteel ab murit dañuy tàmbalee ci xam timmi sëriñ bi moom fan la tàmbalee woon ak fan la mujj ndax sëriñ bi moom ci boppam moo waxal boppam ni ba ma xelloo rek laa tàmbali di sàkku ak xam suñu borom ak xam yàlla loolu ma doon sàkku wër naa ci borom xam-xam yi wër wali yi fu ne rek ma defa sàkku maarifa walam azal munzu xaqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taaliba fa jultu bayna al ulama wal awliya ma daan wër ci diggante borom xam-xam yi ak wàlli yi bi amali wa niyati wa xawliya sama jëf ak sama yéene ak samay wax lépp laa boole doon sàkku ngërëmul yàlla daal ne xatan saraftu aama jaysasin ila xidmati xayril alamin ba ci atum jaysasin ci la wëlbati ko nag daal di dëpp jëm ci liggéey bii mu wax ne awalu mabtada bihi alxadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa adhara alxidmata aama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi mu ne li ma jëkkee mooy aju ci suñ borom feeñal liggéey bi nag maa ngi ko feeñal ci jamono yi atum 1313 waaye sama xol 1301 ci la ko nëbboon mun salixan fii jaysasin min xayri rabbil wara xadima usni xayri mu ne ci atum jaysasin nag ci laa génne ci lu dul yàlla di liggéeyal yonent bi loolu bi muy firi génne ci lu dul yàlla dafa wax ni lépp lu ma nekkoon ci ay xam-xam ak i wérd ak i xeeti jaamu yàlla ak i aada dama ko bàyyi aju ci yàlla di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon bi mu bàyyee lépp ci lii la nekkoon muy xasida yi jaamu yàlla lu ñu xam la waaye xidma liggéey bi mat naa def tuuti ay leeral xidma bi la ca jëkk ci liggéey bi mu daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy topp sunnaam roy ko ci sunnaam ba mu jeex tàkk ndax loolu mooy salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta ma tisaa i googu mooy ànd ak di ko roy di roy yonente ba noppi nag boole nag juróom benn weer yi julli juróom benn weer yi tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam léegi mu boole ci di tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci feeñal ay ngëneelam ci luy soññ nit ñi ci ñu xam ak xam ak nuñ ko toppe ndax tagg ku ko xamul yaa ko woyofal waaye tagg nit mën naa wax baatu tagg ñu fal ko nit mën naa wax safaanu tagg ñu ray ko nit mën naa wax ci nit baat boo xam ni dañ fay doxe jàpp ko ba faw nit mën naa wax ci nit baat boo xam ne dañ fay joxe bàyyi ko ba faw moo tax yonent mi noonu nit dana wax baat boo xam ni day jàpp ni sax ni ayut bu koy wax ba mu koy wax te fekk ne mën na cee tàbbi safara juróom-ñaar fukki at liggéey bi tagg julli ci yonent bi la ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ni mu daan taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan liggéeyale alquran ci boppam it ci jàng ko ak jëfe ko wax na ni lahu alayya xidmatul kitaabi murtafian bihi bila itaabi huwa xalili wa habibi sarmada axdimuhu da xidmatin li ahmada mooy damay liggéeyal alquran di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag ñaari liggéey yépp nag muy liggéey bi muy liggéeyal alxuraan ak bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp mi ngi mu dëxañ ci biir xasidaam yi dara génnu ci xasida yi kon loolu
lu mat a xam la ngir ñu xam xasida ñor gëm ñor ci ab murit kon xasida ba mu jeex boo ko xoolee génnul tagg ak julli ci yonent bi ak tudd yàlla ak ñaan ak sant ko ak jihaad sant gi mooy wax ji muy wax yàlla may na ma nangam defal na ma nangam te ka amutug dégg moom xamul ni alxuraan dafa nettali ci dafa wax yonent bi ne ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ka amutug dégg dinaan kooku day wax ci boppam day jàpp ne day tagg boppam waaye tëggul boppam dafay nettali xéewal yi ko suñu borom defal ngir feeñal ak cant la muy wax naan suñu borom defal na ma ko loola ak cant lay tekki te sikar ci alxuraan baat yooyu yëpp bu ñu ko dajalee sikar lañ koy tudde te sikar ci alxuraan ak ci sunna lu ci ne yonent yàlla def ko digal ci alxuraan tagg ña koy def yonente bi digle ko ci sunna tagg ña koy def moom sikar te max naa yi ma wax yépp nii ci baatub sikar lay dugg su boroom wax na ci alxuraan yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun saa bu ngeen dajeek ab kuréel di guerre na ngeen sax dëgër tey tudd yàlla lu bari daa ci tagg seenu texe daal ne ndax ngeen amuk texe ba jëles mu digle it sikar su bari dafa bëgg nit ki di ko baril yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha dhikran kathiran neen koy fàttaliku lu bari am fu mu tagge ñii tudd yàlla lu bari wa dhakirina allaha kathiran wa dhakirati ak ñii tudd yàlla lu bari ñu góor ñi ak ñu jigéen digle it ni bu ngeen julleetee ajjuma ba noppi na ngeen daw fa ida xadaytum manasikakum fazkurullaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra saa bu ngeen jeexalee seeni jaamu ci aj na ngeen di fàttaliku yàlla ni ngeen di fàttaliku seeni wayjur mbaa sax fàttaliku gu gën a targoo yonente bi ni kii tudd yàlla ak ki ko dul tudd ñu ngi ko mën a misaal bi ngi mel ni kuy dund ak ku dee wax na it ni doomu aadama deful lu ko gën a mën a musal ci mbugalum yàlla ci di tudd yàlla lu bari delluwaat ne wax ni wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas di dox ci yoonu Màkka ba àgg ci béréb bu ñuy wax Jumdaan mu daal ne Jumdaan day ngeen daal ne sabaxal mufarriduuna way wéetal yi day raw nañ ñu ne ko ñan ñooy al mufarriduuna ya rasulullah mu ne azzakiruuna allaha kathiran wa zakirat ñooñu day raw nañ ñi nga xam dañuy tudd yàlla lu bari ci góor ñi ak ci jigéen ñi yonente bi wax na ne mbooloo duñ dajaloo ci ab jotaay mukk te tudduñ fa yàlla julliwuñ ci yonente bi taddu ak réccu dal na ci seen kaw réccu kooku nag bu neexee suñu borom mu mbugal leen ci bu ko neexee mu jégal leen waaye mbooloo mu daje ci barab julliwuñ fa ci yonente bi tudduñ fa yàlla rek am na ak réccu guñ leen bindal mu tiim leen daana wax ni bu ngeen rombatee dari aljanna na ngeen for ñu ne ko lan mooy dari aljanna mu ne géewi sikar yi géew yi ñuy dajaloo di tudd yàlla kon loolu lépp nii ay tegtal la yoo xam ni yonente bi yàlla daf ko digle ci alquran yonente bi digle ko ci xadiisam muy luy tegtale nit ki di fàttali ko borom lu bari ñu tudd ci ay ngëneel yu bari yu ëpp téeméeri ngëneel waaye la ca jëkk te buñ ko xasee tudd mu doy mooy day dàq seytaane jotaay yu mel nii seytaan du ko jege ngërëmul suñu borom mi ngi ci dafay dindi njàqareel xol nit ki bari na ay tiitaangay xol yu muy tiit ak a njàq ak yu muy jaaxle te bu jëlee ndoolu xasidaam yenn koo jàng day jékki-jékki loolu lépp ni për day ba muy naaw sax du ko yëg naka noonu da lay indil mbégteem xol jamono bu ne nga gis nit koo xam ni day bég di reer te yorul ñaar damay gis murid boo xam ne boo ko mos a laaj sëñ bi noo def naan la sant bay fecc te yoruma dara sant bay fecc te yoruma dara dafay dëgëral ab xol di dëgëral aw yaram di leeral ab xol di leeral xar kanam di xëcc yi wërsëg dana waral ak cofeel diggante nit ki ak borom dana waral nit ki jege borom dana dundal ab xol di dundal ak ruux naka noonu dana musle ci mbugalum suñu borom dana wàccee ak dal ci nit ki amuk dal mooy mucc ci ay firfir
dana soxlaal sa làmmiñ it ba doo nekk jëw mbaa ngay fen jataay yooyu it muy jataayu sikar mooy jataayu malaayka yi te it kii soxlawoo sikar rek di jàng rek nga xam ne sax aju ci dara kooku dafa am xadis bu wér boo xam dafa wax ni képp koo xamante ne di ma tudd soxlaal na la mbaa ngay jàng alxuraan soxlaal la ba tax ñaanoo ma bala maa jox ña may ñaan lañ may ñaan danaa la jox la nga bëgg ba noppi kon jàng gi rek bu nga xamee loolu lépp nag xam ni xasida génnul sikar génnul sant génnul ñaan génnul julli ci yonte bi génnul tagg bu nga xasee xam loolu danañ xam jataay li muy tekki ci diine ndax xasida génnul laa ilaha illallah génnul laa hawla wala quwwata illa billah génnul hasbunallahu wa ni'mal wakil génnul bismillahi rahmaani rahim génnul asalaatu ala nabi génnul ñaan génnul it waxtaane xéwal yi ko suñu borom defal ak tagg ko sëriñ bi muy wax ci masalikul jinaan ba wax hasbunallahu wa ni'mal wakil ak i njëriñam wax laa ilaha illallah ak i njëriñam wax laa hawla wala quwwata illa billah ak i njëriñam wax bismillahi rahmaani rahim ak i njëriñam ba mu agsee ci julli ci yonent bi dafa wax ni amma salaatuna ala nabii muhammadin xayri bani lu ay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa il fardi faltanta bihi mu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy li gën a rëy ci loo jafandu ginnaaw boo defee farata daan ni xad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni anil murabbi mu ne cheikh imam sanusi dafa wax ni julli ci yonent bi doy na sax wala si ngay am cheikhul murabbi kon loolu moom la ndaxañ ci biir xasida yi ba tax xasida taxawaayu cheikhul murabbi tagg nag war nañ cee xam tuuti moom itam ndax bu ñu tuddee laa ilaha illallah nit ñi dañu xam la muy tekki bu ñu nee hasbunallahu wa ni'mal wakil ñu xam la muy tekki bu ñu nee allahumma salli ala sayyidina muhammad ñu xam la muy tekki waaye tagg yonente bi lan lay tekki ba taxawaay yooyu mu taxaw tagg mooy tudd rafet yi nga xam ci ki ngay wax ab safaanam mooy ŋàññ mooy wax la nga ci xam ci lu ñaaw mbaa boo ko xamuti nga jabatu ko te doomu aadama dañ ko bindee bëgg aw tagg ak ragal aw ŋàññ arab yi dañoo baaxoo woon ni ñu daan sànnente ay fet ak i jaasi noonu lañ daan jamante ci woy di wax lu ñaaw mbaa ngay wax lu rafet ngir saxal dara wax lu ñaaw ngir dàq dara mbaa ngay wax lu rafet ngir dàq dara wax lu ñaaw ngir dàq mbaa ngay wax lu rafet ngir saxal dara Kaab ibnu Zuhayr dafa am rakkam ji ñëw ci yonente bi jébbalu léegi mu bind ay bayit di ci ŋàññi yonente bi ŋàññi ci jullit yi ŋàññi ci diine ji bi ko yonente bi déggee dañ nañ ko rey ku ko gis rek reyal rakk ji ne ko yonente bi neenal na sa deret léegi da ngay ñëw tuub boo tuubee dana la jégal ba mu maaska woo ñëw def xasidaam googu ñuy wax baanat suaadu fa qalbil yawma matbuulu ba mu ko teree ba mu àgg yonente bi daf ko rafetlu ba dafa summi bu moom solal ko kon ñu xam tagg li muy tagg ndax bi nga woyee ñu nar laa rey nga woyee te ñu summi mbubu solal la ko kon léegi nañ xam lu ci ne da nga xam degré bi la muy tagg léegi muy tagg ak ŋaañ naka noonu jamono bi woote bi yonente bi méttee ci waa Xuraysh dañoo mujj di def ay xasida di ko ŋaaññi di wax ba ay mboolooy saxaaba ñëw ci yonente bi ne ko ndax doonu may ñu tontu leen mun leen mu ngeen aare yàllaa ko yonenteem ci seen i ngànnaay na ngeen leen ko aare ci seen i làmmiñ ñu daal di tàmbali ñoom itam di bind ay woy di ko sànnante ak ñoom am na ku ñuy wax Kaab ibn al-Ashraf dafa bokk ci yahudi ba noppi doonoon ko bañ diine bañ islaam lool di bari lu muy lor yonente bi lool bari lool lu muy xambu nit ñi ci ñu xeex ak moom waaye ab woykat la woon nag bu mën a woy bi mu déggee ñu ne yonente bi gañe na ci xareb Badar rey nañ diw ak diw tudd ko ay kilifa yéefar dafa wax ni suuf si biir suuf si moo gën kaw suuf si bu fekkee ni Muhammad rey na ñooñu ndax ñooñu ñooy sangi arab yi ñooy seeni buur bi mu demee ba am lu ko leer ci ni rey nañ ñooña dafa daal tàmbali di ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay bayit di tagg ay noonam moom moo demoon ci waa Xuraysin di leen xamb ci ñu xareeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu laaj ko ne ko ndax suñ diine ji moo gën wala diine Muhammad ak ñi mu àndal ñaari kuréel yi ban moo ci gën a jub aw yoon mu ne leen yéen a gën a jub aw yoon te yéen a leen gën foofu
moom la alxuraan di wax ne alam tara ila alladina utu nasiban min alkitaabi yuminuuna biljibti wa taaguuti wa yaquluuna lilladina kafaru haulaai ahda min alladina amanu sabilan Kaab boobu la Ashraf moom yi moo tax aaya boobu wàcc bi mu del see Madina daal di tàmbali di wooy di xas jigéeni saxaaba yi di leen lor ci ñaaw làmmiñ yonente bi dafa digle ñu rey ko kon li muy tekki mooy tagg ak ŋàññ lu ci ne am lu muy tekki waaw nit tagg na ko mu yëkkati mboom solal ko ko waaye nit ŋàññ na diine ji ŋàññ saxaaba yi mu joxe ndigal ñu rey ko kon loolu buñ ko xamee danañ xam tagg wii Sëriñ Tuubaa di def ba noppi kañuy wax di jamono bu ne ngeen di dégg muy wax ci xasida yi ni rajawtu adaafa ma qad saaqahu harimun ila zuhayrin bi matxi xayra man badala dañoo wax ne zuhayru ba ko harim taggee harim ba ko zuhayru taggee dafa yëkkati téeméer gi lee may ko moom na day wax ne jamono bu ne tagg yu may tagg ki gën ci kuy maye yaakaar naa ci lu ëpp fuuf la harim joxoon zuhayr te kon xam na ni it bu ñuy wax ci ngeen ne xasida yi ma si ko wala wax te junne at yu mag la jamono bu ne mën ci ñu ngi gis xasida bu yees boo xam ne da nga tey ak téléphone waaye kon dañ ciy tànn yenn ci ay ngëneel yoo xam ne bu ñu ko waxee mën a taxaw taxawaay yi des ba ci njëkk daal ci ëpp ci wala boog ma ragal ne benn ëpp bu ci importance mooy xasida taxaw na taxawaayu ak cheikh murabbi sëñ bi tarbiya nettali naa ko ci sëñ ba ñuy wax Cheikh Abdoul Aziz ak Dabakh bi dafa nettali ni dañ ko wax ne ko sëriñ Sarlo dafa wax ni dem leen ngeen jàngi alquran ak sunna ci jaamu jaay ndax tarbiya jàng ñu ko mu ni waaw ndax jamono yonente bi nit ñi aajewuñu woon ku leen tarbiya ndax boobu dañ daan xëyee yàlla di ko yendoo di ko fanaanoo loo wax ci noppum nit ki day dugg ci xol ba mu dem jëfe ji ko mu jeex biñ demee nag ba jamono yooyu jàll nit ñi xalu safaraw ngëm dana des ci seen xol waaye àdduna jànk na leen seytaane jànk leen lu bari yàqal leen moo tax ñu aaje ku leen tarbiya moo tax ñu daan leen yóbbu ba ca àll ba ñuy wéet ngir mën a mucc ci seytaane wéet ngir mën a mucc ci seytaane nga di leen sikar loolu sikar su bari ngir ñu mën a dañuy wéet ngir mën a mucc ci àdduna sikar su bari ngir mën a mucc ci seytaane nga di leen xiifloo ngir ñu mën a mos neexiitu jaamu yàlla ne ko nag ba ñooñee jàllee ñeneen wóotu leen fa di tarbiya te mënuñoo tarbiya nga xam ni sax kuñ jaxasool yàq la ñuy gën a def ci defar la loolu yi ma waral sëriñ sa wax ni dem leen ngeen jàngi alxuraan ak sunna te jaamu ji yàlla ndax tarbiya amatul waaye tarbiya du jeex ci àdduna ndax leerug yonente bi la sëriñ Tuubaa mu mel ni loolu yi la teel a défendre moom muy fab muy bañ muy des ci muy dem ba des ci ay loxo yoo xam ne ñooñu duñ mën a tarbiya moo tax mu fab mbootum tarbiyaam def ko ci biir xasida daal di wax ni kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama sama mbind ila xalwatin wallahu abqaaka ma axna wasilu aqlaami ila llahi aabidan ila xalwatin wallahu abqaaka ma axna ila tawaali bi yaqulu lahu asrar la ilaha illa lahu jërëjëf ila tawaali fi yaqulu lahu أسرار لا إله إلا الله كرامتي قد يدي ولجذب أعظمه ربي بقدي فانجذب عقيدتي فاخت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام كرامتي قد يدي في خدمة المؤيد وكان لي بالأفوة اللهم jërëjëf jazakumullah xayran jërëjëf waaw mu mel ni kon mbootum secret tarbiyaam daf ko fab dugal ko ci biir xasida yi te loolu moom du fi des ba abadan la te wax ni kitaabati faaqat suyooxa tarbiya wa kulla xayr sama bind kawe na sëriñi tarbiya yi kawe na wépp yow kon xasida ba tey dafay saafara ràggi xol yi nit suñu borom daf ko bind ci ngëbub suuf ak wolu ko ruux ngëbub suuf bi yaram moo ko représenté yaram nag jamono bu ne day feebar nit ki mën naa jàmbat
bët bi metti mbaa tànk bi metti mbaa nopp bi metti képp mu gàllankoor ko ba dootu mënate jàll te bu taxawul ci faj ko mën na koo yóbbu ci tuskare. naka noonu bakkanu doomu aadama ruug doomu aadama dafay ami jàngoro moom itam te jàngoro yooyu moom itam bu ko fajut mën na koo yóbbu ci ak dee. waxoon naa ko fi deeg googu yi ñuy wax ci deeg bakkan nag deeg ruu nag du deeg gi waaye mooy doon bi yëfër. jàngoro yi ñaari xeeti jàngoro yi diine ñoo am jàngoro yi feeñ ak yu nëbb moom la Sëriñ Tuubaa di tudde ar-rasaa'il az-zaahira wal baatina. jàngoro yi feeñ yi mooy jëw rambaaj ak fen lekk alal nit ñi ci ay caaxaan ak di wor faussé randiw yu bonaan yooyu yépp ñu ngi koy tuddee ar-rasaa'il az-zaahira. yi nga xamante ne dañoo nëbbu Sëriñ Tuubaa di ko tuddee ar-rasaa'il al-baatina moom day nekk mbirum biir lay doon du feeñ ndax lu mooy lu mel ni rëy ak kañaan ak bañ ab jullit ak yéem sa bopp ak njistal ci say jëf loolu mooy jàngoro yi nga xam ne dafa nëbbu feeñut. mu am ñaari hôpital benn bi mooy bii faj yee mooy ñu jàngal la xam-xam di la jéem a nërgan ci noo koy jëfe loolu moom mën ngaa dem ba mën a lijjanti sa bopp ci diggante jëw ak fen ak rambaaj yëpp nii nga di ko moytu. waaye nag yu biir yii nag moo daan tax ñuy wut cheikhul murabbi ku lay tarbiya te loolu nit mën naa taxoo kub sëriñ lu mat ñeent fukki at te du tax mu dañ ci moom te du tax jàngoro yooyu dañ ci moom. mas naa ko fi nettali benn sëriñ boo xam benn taalibi boo xam dafa wax ne damaa taxoo kub sëriñ lu mat ñeent fukki at di ko liggéeyal sëriñ boobu yi xawma ko dàq jaamu yàlla jàng alxuraan ak julli ak woor xawma ko dàq. ba mu demee ba ñeent fukki at yi des ay fan yu néew mu ni ma ñaata at lañ dala ànd ma ne ko mat na ñeent fukki at mu ne ma maa ngi nii di waaj a faatu waaye du ma faatu ci diine ji fi mu toll nii diine islam ji ci jeneen diine laay faatu. ma ne ko sëriñ bi ana loolu lu ko war a waral mu ne ma loolu mooy lu suñu borom dogal ci man yàlla nag laa yusalu amma yafalu wa hum yusalun la muy def kenn du ko laaj te nit ñi lu ñu def ñu laaj leen ko. léegi daal benn àq moom nga ma deseel ma ne ko mu ni ma su ma faatoo nanga ma téye ba guddi nga yóbbu ma barab sàngam boo demee nga teg ma fa kees bu ñu fa indi na nga jël kees googu indi ko ci jullit yi lu ñu waroon def ci man ñu def ko ci te kees gii ma nekk nga bàyyi ko foofu. nee na ñu am ñetti fan mu daal di soppiku ma bëgg mu wax baatu laa ilaaha illallaah mënu ko wax kanam gi ñuul kukk mu faatu. nee na ma jooy ci jooy yu tar waaye ginnaaw bi ma jooyee ba samay jooy dal ma xalaat ne nee na woon na ma benn àq moo ma des sama diggante yow muy àq boobu. nee na ma jël ko def ko ci kees gi yóbbu ko ba foofu ma toog fa bu ma toogee bu bët set mbooloo indi ak kees ni tegg kees googee ñëw jël si jawale si sama kees bëgg koo jël yóbbu man leen ay taxaw leen lu xew. nee na am ku ne ma man de kii ñu fi indi nii kilifa ak làbbe la boo xam ne ànd maa moom lu mat ñeent fukki at waaye bu ñu demee bay waaj a faatu dafa wax ne du faatoo ci diine ji mu nekk ci jeneen diine lay faatu. dafa ma waxoon nag ni ma benn àq moo ma des sama diggante yow mooy bu ma faatoo nag ma def ci kees dem ba ci béréb sàng nga teg ma fa kees ga fa nekk nga jël ko indi ko ci église bi ñu def ci li ñu ci war a def te sama kees gi nga bàyyi ko foofu. mu mel ne suñu borom noonu yi maanaam dafa neexut a takk nii bu ko defee nit mën naa ànd ak sëriñ buy tarbiye lu mat ñeent fukki at ba noppi diggante rëy ak kañaan ak njësal ak bëgg àdduna ak lekk alal jàmbur ak wor yu yëpp du mën a fexe ba mu dañ ci moom. yooyu nag sëriñ bi dafa warlu saafara tawat yooyu moom ci mbindam soxoru rabbi kulluha liya safat sudura man faazu xasaidi safat daal di nag jàngoro yooyu ci xol yi samay xasida dina ko saafara. dana musle it ci seytaan sax dafay daw xasida isa katabtu aw qaratu hër wala iblisu fawran la wax saa bu ma bindee mbaa ma jàng rek iblis day daw nu mu gën a gaaw iblisu farra yaa isan min zil xuruuf da ko wax ay yoon ni dafa daw tëppati di moytu araf yi sama araf yi. naka noonu mbootum laa ilaaha illallaah moom wax ci masaalikul jinaan ni mbootum laa ilaaha illallaah ku ko bëgg da ngay dem sóobu ko waaye mëneesu la ko wax ci ay téere
wax na ne sunu borom defal na ma ko ci sama biir xasida wax na ne sama borom defal na ma ko ci sama biir xasida yi mooy ilaa tawa lii fii yaquudu llahu asraara laa ilaha illa allah ñaan na it xasida yi taxawaayu koor mbaa mu kawe ko te yonente bi daan wax ni yéen waxambaane yi ku ci mën a denc soxna demal nga denc ku ko ci mënul dénk naa la ngay woor ndax koor googu moo lay baare mooy tax su diggante yu bari waaw loolu yi la Sëñ Tuubaa wax ni na ma yàlla defal ci samay xasida mu kawee koor ak lu ñu mel ci luy tere nit mu dugg ci lu ñu koy yedd wajal kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi bokk na ci ay ngëneelam nit ki mën na cee egge ci yàlla ci lu dul muy dugg ay xalawaat te sëriñu tarbiya yi li ñu xamoon mooy tëj nit ki di ko duggaloo ay xalwa muy jàll di jàll fa mu toll ñu xam waaye sëriñ bi moom wax na ni samay xasida dina eggale nit ki ci yàlla ci lu dul xalwatu tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin xatiya yuusilu murida tarbiya li dil jalali wa murida tarqiya yaquudu xatiya al murid lil qaadiri al baaqi al murid muzaxsihan kulla marid ila sawa muallami jihaad la ndax dañoo wax ni diir bi muy nekk ci géej gi yii saa danañ am ay jafe-jafe yu bari yu ñuy jànkonteel bu ñu ko laajee seen labbe yi ñu daan laaj seen mbiri baatin dañu leen di wax ni leen jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel kii moo leen ko indil te li fekk jógewu fi du ngeen tàggoog moom loolu lay waxe ni jaahadtu bil xatti siniina waxdi ay at man képp jihaad naa ci mbind man lam yakun muwaxidan saa juhdi bil xatti jaahadtu adu wallahi ashrata awaam bi zikrillahi muy fukki at jihaad naa ko ak noonu yàlla yi ànd ak di tut yàlla wax nañ law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabaai kullu kaafiri in lam yatuubu lillahi alxaafiri nee na bu ma bàyyiwutoon bind mii di jihaad ak noonu yi képp yéefar yëpp danañu dee ci mbas buñ tubut laaj ne laakin afawtu an jamihi nnaas waaye nag damaa jégal nit ñëpp li wa ci baaxin muhlikin xannaasi kon bari na kuy jàng bayitu afawtu anil aadaai te xamoo njëgal gi lu ko waral da daan jihaad ak ñoom ci xalima ginnaaw bi mu bàyyi ko waaw xasida dana dolli wërsëg ba tey loolu nañ ko xam wax na rawatina xasida yi tagg yi wax na ne ida ma saraftu lxata bil matxi lin nabi wa bil fiddati l baaqi xabaani wa bil dahab saa bu ma soppee mbind mi jëm ci tagg rek yàlla xëpp ma wurus ak xaalis waaw la ci gën a te neex nag te gën a dal mooy ki jàngut sax te yër xasida gi te am ci pas-pas rek la ca suñu borom may Sëriñ Tuubaa nguubit jooju yàlla dana ko may loolu mooy kullu saidin qadra a xasaidi bil ixtiqaadi faasa bil xasaidi waaw képp ku texe boo gisee samay xasida te gisee ko pas-pas nguub yi dañ cay amee da nga ko am xanaa kon kooku bëgg naa jëriñ ñëpp yaata na njëriñam ngir ñëpp boo ñëwul bokkoo jàngoo yër ko képp te am ci pas-pas léegi mun la lañ ñuy góobee da nga ko am kon ñu daaneel xasida yi kon ñetti xaaj yooyu la woon muy xasida yi salawaat yi ñu tànn ci jaalibatul maraaxib ñaan na ci képp ku koy jàng suñu borom defal la loo xam ni ku ko dul jàng dana la ca ñee wahab liman yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunsitu ñaan na ci képp ku ko wattu mbaa nga am ko ci ak noo ko amee rek ñaan na nga am say mébét ci daraja yonte bi waaw nooru daree ni moom ma faatiwul bisri dañ daan wax ne sëriñ bi nee na wenn bayitam képp wecc na ma waaxeb fi ñu toll nii doole ji noonu toll nooru daree ni sëriñ bi da cee boole julli ak tagg ak sant ñaan na yàlla képp ku ciy julli ci nooru daree nga di ko jullee ci yonante bi yàlla yëkkati la saw tur leeral la sa dënn dalal la sam xel may la leeru xol loolu Sëriñ Tuubaa ñaanal na ko képp kuy jàng nooru daree loolu mooy wajal bihi wajal hurufaha bushaaratin tunir qalba alladi biha yusalli ya munir warfa liman biha yusalli dikra wajbur lahu alxaatira washrah sadra ay cant ngi ci biir ndax cant gi mooy wax na ci biir ni sunu borom defal na ma sama wépp weer kawe na jaamu yàlla yi mbindeef yépp ci seen dirib jamono wali jaalta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dari
bu dee xasida ñaan yi sindi di li ci sëñ bi ñaan ku ko bëggoon a ñaan it sa xel du ko daj ba ngay ko ñaan ba tey moo tax ku bëgg a ñaan jëlal sindi rek te fonk ko naka noonu matlabu shifaa yi ku bëgg a jañ jàngoro taxool ak moom suba ak ngoon yaa man yarumu dafa kulli daa i fala tufaariq matlaba shifaa yi naka noonu xasida gim tàmbalee ci yaa rabbi bil mustafa al muxtaar mi mu dari googu moom itam lu baax la ci xeeti jàngoro yi ñu di ko jàng te fonk ko loolu kon ay ngëneel la ci xasida yi dadi nag li ma waxoon ci njëlbeen gi rek xasida moom xastu la xastu nag boroom ma xam la mu cey jublu waaye daal xam naa di sant mbokk yi nga xamante ni woote nañu ci bañ mën a fekkee jataay bii loolu moom ak cant la ci noonu di leen ci sant bu baax di leen ci gërëm di ñaan yàlla it mu def leen ci tawfiq waaw te it murid yi li ñuy liggéey bari na li ñuy yëngatu waaye nag kuréel yii moom di yëngatu di jàng xasida nii ngeen koy defee moom sëriñ bee ko tobbiloon boppam bàyyi leen ko fi boppam ñu gisoon ko kon ku ci nekk ku ne sa xel war naa dal waaw ndax moom du luñ làmbatu du luñ jabatu moom léegi mbiri boppam la moo xam ni moo ko rëddoon ñu daan ko def ñu di ko topp ba fii moom dara soppi ko ci sant rek a ci war waaw sëriñ bi daa sàkku ñu dolli leen tuuti ci sëriñ Saaliw waaw koy jërëjëf sëriñ Saaliw de xam naa dama ci nettali naa ko ay yoon dañoo wax ni jamonoy 83 loolu ña dégg ndey la ñoo wax ni sëriñ Saaliw dafa wax sëriñ Sohaybu bu ni ko dama bëggoon gone yi nga yor nga jox ma ci lu ma téeméer ma liggéeyalal la ci sëriñ Touba loolu dañoo wax ni moo sababoon sëriñ Sohaybu bu faboon ay goneem di ko jox jamono boobu nag damaa nekkoon Mauritanie bi ma ñibbisee tasanteeg sëriñ Sohaybu bu doon ko jox gone yooyu waaye mu soxla woon jàngalekati alxuraan ba mu laajtee ni ndax xamu leen fa ku mokkal alxuraan ñu tudd ko sama tur ne ko Basiirum Sëñ Abdou Karim du leen fa xam ci ku mokkal alxuraan te dafa nekkoon Mauritanie dafa jànge dafay ñëw rek war a dellu moom sëriñ Saliou mu jógal boppam ñëw ci sëñ Sohaybu ba mu ñëwee ba mu sàkkoo ma ñëw sëñ Sohaybu bu yónni ci man ndaw ni ma sëñ Saliou ko dafay ñëwoon soxla la lam lay doyee it mooy dafa bëgg nga jàppale ko ci njàngaleem alxuraan ma bëgg loolee mu soxla ci yow nga dem fa te jàppale ko ca ndax yiwu àdduna ak alaaxiraa ngi ci biir man loolu moo ma yóbbu woon ci loxoy sëñ Saliou loolu 83 lay tollool ba ma ñëwee ci sëñ Saliou it ma waxtaan ak moom ne ko sëñ Sohaybu moom fi yebal man maay Basiirum Sëñ Abdou Karim dani ma daa dem sëñ Sohaybu boo xam ne li ma lay doyee ma ne ko waaw mu ne ma waaw liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi laa bëggoon ko ma ci jàppale daal di ma mbaa dara naqariwu la ci daal ma ne ko ah déedéet loolu kay dara naqariwu ma ci la ko wax daal di ne ko waaye damaa nekkoon Mauritanie te bi may ñëw de daanaka andiwu ma samay bagage mu ne ma waaye kon léegi da ngay bu màggal gaa boo gisee ñoo àndal jëli say bagage baax na boo ko gis bu ñu noppee kon nga jëli bagage yi noonu rek laa daal di toogee nag yandu fa muy def saa buy dem ci daara yi daal di may woolu maag sëñ Saloum sëñ Mourou Boussa Dieng boobu ñu fa tombendoo noonu bañ màggalee ba noppi ma ñëw ma gis koo xam ne dafa yor oto dëkk nekk Mauritanie ma laaj ko mu ne ko kañ ngay dem mu ne ma suba ma ne ko yow kat xéwal nga ndax man kat Serigne Sohaybu bu def maa booleeg Serigne Saliou ba nee na naa jëlee samay bagage ñëw ngir dafa bëgg ma di ko jàngaleel alxuraan kooku ne ma am itam ko loolu xéwal la ndax ma mën a ànd ak yow gisaale Serigne Saliou bañ demee ba ci sëñ bi ma wax ko sëñ bi ne ma waaw waaye man de dimanche jii mujj ci weeru màggal di dama ko taamu lool ci ab sanc ndax maa ngi fàttali ko ba may sanc njurul googu yi sax di ci tàggu sëñ Fallu mu di ma ko fonk loo moo tax xam naa dañ koy bàyyi mu dem toppatoo la bagage yi te yow nga nekk ba sanc ba noppi rek doo ko dem noonu laa waxee kooku mu dem man ma toog ba dimanche jotee sëñ bi yebal ma njurul ma sanc ba ma sancee dimanche altine talaata la fa ñëw daal di may woolu ba mu ñëw mu ne ma kon kaay jëli bagage yi ci gànnaar te ñëw bagage yooyu ba ma ko jëlee ba ñëw toog naa fa lu mat at di jàngale gone yi nag naqare jàngal loolu ngir dañuy làqatu ci mbooy tey gone ak sëñ Saliou kenn daw ko dóor loolu it bokku ci woon ñun bi ñu ñëwee sax àgg nañ ci sëñ bi naan asalaam bu leen yaakaar dama bañ dóor yi ndax gone yi
fitteerlu nañ ba noppi ñun dégg gi ñu dégg ñu ne sëñ bëggul ko dóor képp tax na duñ laal kenn ba sëñ bi àgg ci naan asalaam bu ñu yaakaar dama ko bañ a noonu asalaam bu ñu yaakaar noonu laa ko bañ a léegi nag loolu yi ba ma ko tàggoo ni ko damaa bëggoon nga jéggal ma dellu ci la ma doon def muy àggale ci njàng ma te bu tàggu gi ma lay tàggu yi bu ma ci jàppal dara ndax bëgg gën a mën a rafetal liggéey bi yëpp moo tax ma la tàggu ba ma bàyyee ma dem ba ni may dellusiwaatee xaw naa mat fukki at waaye lam jàppoon la jàpp ba ni mu sanc Xelkom ji ma ñëw nuyu ko mu ne ma bi ma la mujjee tudd ak léegi de bis bi delluseegut gis nga sëñ Mor ma ne ko déet mu ne ma asalaam fa ñu rek maa ngi waxtaan moom ci yow de di ko wax ne ko gannaaw sëñ Abdou Karim ma ko téye woon te nekkatu fi daal war naa mën a ñëw nag jàpp ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi ba ma waxee loolee ma ne ko waaw nun de wax dëgg léegi nu defal gis nañ ko te ñun gisuñu lu ñu leen defal te xam nañ ne am na def bu war suñu diggante yéen kon bu ngeen ko tànnee fas nañ ko yéen defee ni ngeen ko bëgg mu daal di bëgg loolu daal ne waaw góore waay ma ne ko nag bëgg gi nag am na waaye tawfeex eggale ji nag yaa na ko ciy defal mu ñaanal ma ne ma yàlla na la ci suñu borom dajale ak tawfeexam damaa ragal ni loolu yi moo indi ma mën faa amaat fukki at noonu waaw bu ma ñëwee it li nga xam ni mooy tërbiye gi sëñ bi daan def sëñ bi dañoo wax ne daara sëñ Mandumbe daf ko beroon ne sëñ daa mu ber ko ci njàngaleem alxuraan borom daaru mu ber ko ci njàngaleem xam-xam ñetti daara yooyu yëpp la sëñ Saliou dajale dugal ko ci biir daara loolu moo waral daara ji xaw a diis ci gone gu jóg nii ngir dafa boole ñetti yëpp la nga xam ne benn daara boo ci mës a nekk moom képp nga fay def moom ñetti yëpp la boole ci benn daara day bëgg gone gi di jàng alxuraan di jàng xam-xam di liggéey mu noseel ko boppam nag nos bu yéeme nag ndax daraan wax ne gone gi jamonoy nawet bu nawet bi dee doog a tàmbali nañ bër ndax ji day wees buñ tolloo ci deqi nañ bër ndax deqi buñ ko defut moom itam gerte gi day yàqu waaye nag bul ñaari béréb yooyu jamono yooyu xasee weesu gone gi bu xëyee na dem liggéeyi ba digg bëccëg bu ngoonee nay jàng loolu nawet bépp na ci def loolu noor bi nag li tàmbalee gaaw ba ci àll ba def loo moo fi gone gi dara lu dul jàng ak wëgg aw nag lu mënta ñàkk leneen nañu ko yemale ci alxames yi ak ajuma yi kon jàng ak liggéey lu mën a ànd la ci nos bi mu ko nosewoon waaye nag dafa diis nag moo tax ñu bari ci gone sax duñu ko àttaneer waaw mu doon koo xam ni ci wàllu bëgg gone ak yërmande jëm am ci ñoom ak cofeel gi maanaam foo ko takk rek wees na ko ndax gone gi saa bu ñu ko indilee sëñ bi sëñ Saliou gone gan lu mbooloo mi bari lu mu xat bu ñu ko nee ñii gone gan yu ñuy jébbale la dana arrêté liggéey bi mu doon def bañ jébbale gone yooyu ba mu bàyyi leen xel ba noppi léegi door a continuer ci li mu doon def kon dana woon gone gi ni ko lii ñu may jox lépp nii yaa leen gën a wér yaa ma leen gënal te bu duggee ci biir li muy xat-xat bu duggee ci biir la muy jëkk lijjanti mooy ana gone gane ñu indi ko gone gane saa bu xëyee suba teel gone gan yi lay woolu ñu ñëw yi saa suba teel da nga ko fekk mu jox leen lu mel ni beñe nii suba teel kenn du xëy seegun guddi gi bu demee ba fatu képp des ci day woo gone gan yi ñëw fanaan ak moom tëdd nii ci romb bi waaw yërmande jooju la daan am na ay jamono ñuy siyaare ba ay gone jub si ko am ku leen puus daan ay gone yi topp leen sëñ bi ca saase la jël kaala gi dar ko ci bët yi tàmbalee jooy daal di ko sallaaw bëgg Sëñ Tuubaa képp leen tax a jóg waaw loolu kon ab yëg-yëg la boo xam ni bu mu amoon la ci ndaw ñi yërmande jooju nag damaa ragal ni moo tuuse xoli ñëpp rek ba ñëpp yëgandoo ko waaw ba jamonoom gone yëpp yëgandoo ko am Sëñ Saliou liggéey bi day xam ni da leen daan wax ni leen jataay bii ngeen di jataayoo ak man de neex na ci man neex ci yéen waaye nag dafa gënut waaw neex na ci man neex ci yéen waaye dafa gënut nga xam day bëgg jamono bu ne am na ci moom yërmande ba ci yemukaay ba waaye nag daf koy bëgg nërgën ca la gën ci moom waaw jëmm la joo xam ni ndax loolu yi mu waxoon Sëñ Suhaybu bu ne ko léegi dama bëgg nga jox ma ci téeméer ma léegi la ci Sëñ Tuubaa kon yow ko Sëñ Suhaybu bu jox da leen a ber ci barab jox leen matériel boole leen nag ay jëwriñ jox leen aw jëwu waaye lu ñu fa liggéey rek daf ko yóbbu ci Sëñ Suhaybu la ñu fa jëkk liggéey ci armée mat na fukki million ak ñaar ak téeméeri bëri ba dugub
waaw noonu mu ko waxee ne ko léegi jox ma ci lu ma téeméer ma liggéeyal la ci Serigne Touba yàlla suñu borom daf ko mayoon ci ak defar nit ak tàggat loo xam ni yombut ñeneen ndax gone yooyee at mu njëkk mu képp bay nañ lu mat fukki million ak ñaar ak téeméeri bëri yu dugub mu yónnee ko Serigne Souhaïbou ba noppi noonu la àndee ak moom ba dem fi jógee mu di ko jox njabootu Serigne Souhaïbou noonu mu àndewoon ak Serigne Souhaïbou noonu la àndewoon ak mbooleem ña ko magoon kon day mel ne liggéeyal na Serigne Touba ci ña ko mag liggéeyal ko ci ñi mag moom moo tax am na koo xam ni bañ fabee ba Serigne Souhaïbou buubee gone yi jox ko Serigne Saliou dafa am ku doon wax ni man daal samay doom man Serigne Souhaïbou laa ko jox waaye joxuma ko Serigne Saliou bañ koy waxee njàmbat li mu àgg nopp Serigne Souhaïbou dañu dafa xamut de waaye Serigne Saliou moom ma ko jox de moo ma dàq yar dàq maa defar ndax la muy daj ci nit ngir defar ko de genn wàll képp attuma ko ci genn wàll képp attuma ko ci noonu la koy wax la muy daj ci nit ngir defar ko genn wàll képp attuma ko ci bëccëg mu jëm rek may waxtaan ak moom ne ko man de Serigne Souhaïbou ba may booleeg yow dani ma loolee mooy lay lefloo na nga ci góorgóorlu ndax yiw àdduna ak laaxira ci biir bi ma ko nettalee dani ma salaaw loolu de yow mi ko dugal ci sama nopp képp sant naa la ci muy pësteef ci Serigne Touba boo xamante ni maanaam xel daju ko xam naa guddi na te kuréel yi dañoo war a continuer njàng mi kon ñu def ñaan di sant mbooloo yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex ak ndimbal te nangul leen liggéey yi te liggéey biir mu yaatal ko mu daj fépp ba mu daj kapp waaye mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa mooy jihaad ji ngeen bind fii inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa waaw ndax bu doon ay nganaay li du mën a nekk bi mu ko doonut lu ne mën naa taxaw kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax ñëppoo ko suñu fukki loxo te xam nit bu amee wëlër daf koy fonk ndax nit mën naa am lu wëlëre fonk ko mu rëcc ko kon nañ ko fonk te xam ne yàlla may nañu li gën la gën nag boo ko xasee am leneen loo dabb jiwaat rek pertement lay teg jërëjëf asalaamaaleykum dogal di kaana yow Abdoulaye xul bismillah hamdan lillah